yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. bu leen fontoo nit ñi kii na jël Zambala mook Zambala mooy combat bi. lu tax moom góor a soog Fadam yow da fontoo nit ñi. dégg nga loolu moom day ñëw toj yax bi ci digg bi. Armé man ak man. Armé mi jël avance. waaw Cheikh papa Armé. ah waaw. may leen ma 1 minute wala 2 minutes rek ma wax ak Fadam. bismillah. Fadam ñu ngi lay siyaar avant tout. général maa ngi lay ñaanal jàmm. waaw ñu ngi la koy delloo yow it yàlla nañu ko yàlla boole. jaajëf. ok mbaa am nga jàmm. ci laa dëkk. waaw yàlla na yokk. mais Fadam boo doon tëgg sama combat ak Zambala yow lan nga ñu war a fay. lan mooy ko sama non yéen ñaar ku nekk mën naa am 9 millions wala 8 millions. dégg nga loolu. mais nga yaakaar ni sama diggante ak Zambala ku ci nekk buñ la fayoon 10 millions jaru ko. jaru na ko mais instant yi moom 5 millions dina leen sonal leen ñaar ñëpp ku nekk 5 millions moom dina leen sonal leen ñaar ñëpp. waaw nag xam nga Fadam est-ce que yëg nga ni sama combat ak Zambala lu ko waaye tëgg lu dul grand combat yàq nga ko. mais buñ ko dugalee ci jour Ama Baldé Modou Lo wala ñu dugal ko ci Ama Baldé Gris Bordeaux wala ñu dugal ko ci Reug Reug Boy Niang wala Reug Reug Ama Baldé combat yooyu buñ ko ci bëggee dugal leen ko ci. waaw loolu ba tey à la rigueur ñooñu buñ leen bëralee spécial war na. waaw. mais combat boobu dama lay wax leen na. ñaar yi dañuy ne. kay waa kay yéegal. naxal xale yi nag Fadam daa mel ni. man bokkuma ak Armé nga xam ne kenn jooyalu ko. Armé de damaa wax bay bëgg a dee nee na dee du tax bàyyi ko ba ma fekk ko fa rek. yéen ñaar a yam de. man dama maa ngi ci yoon bi Fadam sama doomu nijaay bi mu ngi dëgër léegi. man dama yaakaar ne yéen ñaar da ngeen am fu ngeen di sàccee moo tax nangu leen takk. ay. ñun ci yàlla ay kase la ñuy dox Fadam xool ñun doxuñ ci daraay caaxaan. tollu ngeen ci sëy nag tollu ngeen ci sëy te yéen a ngi koy yëg comme ñëpp. waaw moo tax sax suñu yaram yi fasu xanaa xamoo looloo ñu téye nii Fadam. dama ne danaa ko ubbil baal bi muy dof lu mais yàlla xam na ni mais man li ma jaaxal général yàgg Zambala buñ ko taxawaloon. waaw. combat boobu kan mooy dàqale tuus yéen ñaar. barki yeneen bi maa ko dàq fecc. déedéet non Zambala du ma nangu loolu nag yéen ñaar ñëpp sama mbër ngeen mel du ma nangu loolu. Fadam fecc dafa am ñaar. mais jël ba moom njëkkante la moom combat moom njëkkante la. waaw benn song la sama combat ak Zambala cooli mun naa bëri mais benn song la buñ dalantee balaa ñoo tàqali koo jël am. barki man yéen ñaar dama bëgg ngeen bokk ci. moo tax gis nga il faut ngeen bëree yéen ñaar te man bëgguma woon ngeen bëree. ndax xam nga tax loolu. déglu baax li ma lay wax. man mën naa la wax kalaaf bi ñaar ñi daje final mën naa la ko wax. rawal. barki Serigne Babacar mën naa la diw ak diw ñoo daje final. mais loolu day yàq làmb. dëgg la mais gis ngeen ñaar ñoo ngi daje final. yéen ñaar ku ci bëree moo tax bëgguma ngeen bëree yéen ñaar dama bëgg Zambala am beneen combat bu mag
yow nga am beneen combat bu mag yéen ñaar ñëpp ngeen bëree daan gis ngeen ñaar ñay daje fee final. seeni adversaire potentiel la. merci. te làmb daa toll foo xam ne yéen gis ngeen Reug Reug Franc. Sa Thiès Ama Baldé. Reug Reug Boy Niang ñooñu yéen a topp ci seen ginnaaw. ci lu wér. te il faut ngeen am bruit bu bëri am staff bu am doole mooy tax ngeen mën a ràññee ci seen kanam. suukar si des na tuuti. kon tey ji fi làmb jëm. mooy yéen da ngeen a war a feeñ ci làmb. te nag kaay ma xamal leen ñaari baat état de forme yi ngeen am nii man instant yi nii balaa déwén yéen ñëpp war ngeen a mën a dugg Paris dem entraîner benn 6 mois benn 3 mois ñeent ñibbi si waat. voyage moom instant yi war ngeen ko tàmbali nu mu gën a gaawee voyage moom nu mu gën a gaawee war ngeen ko tàmbali. incha allah rabbi xam nga Fadam da ngay souligner loo xam ne sànq commentaire yi fii gars yi waa mbaaw yi dañ fee nekkoon. waaw. ñuy commentaire ci sama combat ak Zambala nan dañoo war a bëri am waa ju leen dugg xaw ma papa mii la am na ko dugg ne leen. général ak Zambala lamb la mais faaw ñu fay leen xaalis bu bëri wala ci kanam la lamb ji di dàqee ma ne leen man ba ñu ma bëri ak moom mais damaa xam ni Zambala mbëru gox la man it mbëru gox laa te bu ñu ñëwee lamb day yëngu. non bu ñu toll nañ fi nga xamante ne suñuy morom li ñuy fayeeku buñ ko mënta fayeeku mën nañoo fayeeku xaaju. xam nga tey yéen ñaar yàgg Zambala. da ngeen a ñàkk benn problème boo xam ne nii mooy ay mbër kaamil ngeen. mais dafa am lu révélation yi am te amuleen ko mooy ñu leen di birwil mais ku mel ni Ada Fass dafa am ñoo xam ne dañ koy birwil am teel a am agent. te heure bi waroon na fekk général Malika am benn agent boo xam ne àdduna bépp dañ koy xam. Zambala li ko gën a tardel ci làmb mooy Pikine gi mu nekk Zambala dafa war a dem mbaaw. nekk mbëru grand combat représenté mbaaw comme ni nga représenté Malika. ndax làmb fi mu toll affaire de gox la te tey ji mbaaw warta nekk dëkku lib bu amul mbër. Zambala bu daanee Pikine lañ koy victoire am Pikine lañ koy yóbbu. mën na ko féetee mbaaw mais victoire boobu Pikine la jëm. dëgg la. kon tey jii fu toll mooy ku nekk da ngaa war a toog sa gox incarner le grand champion. yow na nga bàyyi xel lenn yow Zambala Garga 2 Doudou Sané. Taatu Yoof. des na mën naa limaat 5. Jackson. des na de kii nu mu tudd xale bi dëkk Dakar nu mu tudd Bébé Diène. da ngeen di am problème yu rëy ndax fa ngeen di daje yéen seen yoon day xat ñàkk jariñu il faut mu reyante waat daanat combat pour mën a bokkaat ci yéen ndax Alioune Seye numéro 2 moom sax xaw naa rëcc dugg na ci cour de grand. mais yéen da ngeen a war a reyante kenn wartu cee daanu. amul daanu interdit la ci làmb man gëmatuma daanu interdit la ci làmb. man sama étiquette fi mu toll nii daanu jeex na ci. ah man de bu ma sañoon yàgg Zambala. bu ñu leen fayee 10 millions sax pertement la ci yéen. 10 millions moo leen ko fayoon pertement la. ndax xam nga tax loolu day ñaari mbër yoo xam ne instant yi nii kenn waru cee daanu te yéen combat yi ngeen war a jël mooy combat yi ngeen di amee ndam. jugal maam Sey kay may maam Jaara ndox. ah waaw kon Fadam na nga xam ni ñu nit làmb moo ñu fi bàyyi. waaw. te tey li ñuy faral di wax rek xam nga làmb moom liñ naan du biir day xëy rek wasin mbër di nga tollu moment boo xamante ne boo bëriwul ñi nga war a bëri rek des fois di nga bëri ak ñoo nga xamante ne sax seen combat mu ngi ci kanam. ndax li ngay wax ni xam naa ko man jour bi may toog di déglu rajo boobu maa ngi uri Falaye Balde jóge entraînement. waaw. ñoom père Max Mbargane di débat ci combat boobu Sa Thiès rawee na Reug Reug lu bëree bëri ci làmb dóor. am paa bu dugg di ci wax naan Sa Thiès mii ak Reug Reug xaw ma kañ la làmb di dox ba boole leen mais dina doon làmb ju doy waar. ndax moment boobu ñoom ñu ngi gis loo xamante ne xëy na sax boobu Sa Thiès gis. day wax nii kay. non xam nga tax li ma lay wax nii da doon buttee
est-ce xam que nga ñoom Sa Thiès dinañ ko jël. xam nga lu tax ma wax la lii da ngay jaawale waaj mbër mi ak am ko courage ne dinaa ko jël wala duma ko jël. dëgg la. ñoom Sa Thiès dañ doon werante ne dinañ ko jël wala duñ ko jël. gis nga am na mbër yoo xam ne nii am na mbër yoo xam ne boo bëggee bokk ci làmb da nga leen di daan. te kaay ma wax la leen na làmb ñaari mbër yi ñoo ci gën a nekk danger guddi yi ñu toll mi Ama Baldé ak Boy Niang mooy dañoo jël mbër moo xam ne nii làmb ñett yi da ko wuy. moo tax lu ñu liggéey doyul de. wax kay moo tax lu ñu liggéey doyul. xoolal guddi yi ñu toll rëg-rëg doole da ko wuy si. ñaan da ko wuy si. nekk mbër da ko wuy si ndax mbër day wuy si mbër. dëgg la. rëg-rëg guddi yi ñu toll mbër kaamil la. dëgg la. muy daje ñaari phénomène yoo xam ne nii ku mel ni Boy Niang ak Ama Baldé. xanaa xamoo Boy Niang ak Ama Baldé dinañ bokkaat yeneen ñaari combat ci kanam dañ koy bokkaat. mais nag yàgg nañoo bokk ay combat de. guy génn ñu daa bëreeg Ama bëreeg Boy Niang. wax jee bëri rek gars yi di ko bañ ak yooyu noonu mais ñoom yàgg nañoo bëreeg ay bëri yoo xam ne bu nekk day bëreeg sa morom. dafa tun bëri naag Ama ñoo bëreeg Boy Niang. Armé defal nañ la tee nga naan boo reere pare ñu ngi naan tuuti tee. Armé daa xam loolu. day naan day reer rek naan boisson dem. xamala la doon xëddee nii léegi-léegi kekk xaw ma lu mu jëndi woon. laa ilaha illallah ndaw lu métti. xaaral ma tijji micro am. Armé mën ngeen tijji seen sama micro bi. tijji naa ko moo tax ma ne la mën ngeen tëj sama micro bi di ma jëw. non tijji naa ko. mais Fadam nga ne Talfa dinañu sonal. wala dina ma sonal man. non dama ne Talfa ak Youssou Ndour ku ci daan. waaw. dina la sonal lool. ci média yàlla xam na ni ñoom ñaar mën naa leen boole ci benn tàkkusaan Youssou Ndour ak Talfa. non ci média yi lañ lay sonal sax. non ci média. non média yi mënuñu ma cee dépassé média yi moom mënuñu ma cee sonal. non dañuy def si. Boursin ñu ngi lay ziar. non mosuñu koo dox promoteur mosuma Armé ak Talfa lañ doon dox. mu dem ba ci biir ruux daa ruux. waaw ndigal la jël ndigal na waaj. Armé di nga signature ba gën ko def. kii Serigne Touba Armé am yaa ëpp ñëpp soxla. Armé yow mi jël digal. di nga signature bay bëgg a def. Armé yow dañ cee bàyyi feebar yëpp jël siti ndi. saa yi dama bëgg a tiit. mam see. ndigal de. Armé. mais Fadam yow ba léegi waxagoo ñetti adversaire u G potentiel yu nga xam ni yow tey comme que yow làmbaloog nga. Armé pour l'instant. non Forza. waa làmb dañoo am combat yuñ bëgg yoo xam ne nii ma arrange bëgguma Zambala bëri ko bëgguma G bëri ko. G ak Zambala ñoom ñaar kenn waru cee daanu. mais ñaar ñi nga wax mu jeex combat la. non man tey jii kii bu bëggee feeñ dëgg day dem jëli Tyson 2. mbaa Forza. Tyson 2 warul laa rëcc. waaw. ndax Tyson 2 mbër la moo xam ne nii palmarès bi dafa rafet. torop Tyson 2 dafa nice. waaw. l'essentiel fi la alors. beneen di général Malika. yii loolu combat xare la. nanguwuma de. xare la de wuy ma. waaw. général Malika moo la gën a xam ne pour lim soxla ci làmb guddi yi mu toll pour mu mën koo jot. day fekk mbër mu nekk ay dynamique de victoire mu duma ko daan ko. te général Malika lim gën a bëgg ci làmb la ko Blindé defal mooy day bëgg ko dox ci kawam te Blindé day dox ci kaw général. Alaaji Fadam. daw lu rëy. man gisuma ne général daan Blindé yóbbu na ko fenn de. yéen mbëri bu ñu leen toppee dinañ yalwaane de.
non non xam nga sànq live bi muy débuté dama ko ne waaw mook Zambala buñ ko fayee xaalis na jël bëri non Zambala mooy danger xanaa xam nga bëreeg Blindé mais moo mais gën bëreeg bëreeg Blindé Zambala moo yëpp danger déedéet yow foo ne yow Blindé xanaa xamul Zambala yow non Blindé palmarès bee riisul doo ma bàyyi Zambala bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg ñoo war a nekk roi des arènes ci làmb man maa la ko fii saay Blindé tëlewul bëree tëlewul xeex te ndaanaan la Zé du bu ragal gëm ci géew moom général ñoo yem foofu luñu lijjanti kenn ci géew général daan combat boo xam ne daan dem laa ko gisal mooy yi nga wax noonu Tyson 2 ci palmarès bu rafet Forza ci palmarès bu rafet kay Gora Sock ci njar ndéem Gora Sock moom boo ko fayee xaalis suba mu bëri général Malick mais yooyu combat la ñett yooyu waaw général Malick moom Gora Sock moom moo ko wax ñëpp dégg ko moom Blindé daal laam nangu man Blindé daal gisuma ne yóbbu na fenn général non Zambala ak Blindé waaw Zambala bëggatu ko non bokkuñu xam nga tey jii li problème Blindé mbër la moo xam ne nii li ma gën a neex ci moom mooy kooku boole day jàpp ne moo ko mën waaw moom jàpp ne moo mën ñëpp ci làmb ji te loolu tamit lu arrangé mbër la déedéet bañu ma kenn man général bañu ma kenn ndax fi ma toll nii li Fadam wax man dama cee toll man dama war a bëre pour confirmer mën a dem sës ñële léegi nag pour ma bëre man tey jii nii day dépendre ci kiñ may proposer rek mais ñi ngeen fi lim nii Blindé woo Zambala woo Gora Sock woo Forza Tyson 2 yooyu yëpp samay combat la mais Fadam dane sama combat ak Blindé bugg sama combat kii nu mu tuddati sax bugg ko Zambala bugg ko ma ne ko nag man tey jii nii bañu ma ko sax man suñ ma doon fay lu ko jar nii amul problème. gars yi dañuy jàpp combat boo xam ne nii combat xaalis la combat xaalis la. voilà surtout loolu combat xaalis la Zambala ku nekk dem jënd ci terrain bu baax. merci Fadam foofu laa bëgg gars yi déggee ma. mais tey jii bu ñu bëggee ne sama combat ak Zambala lamb la Zambala bu waree Mbaaw ma waree Malika yëmbal benn baraak ba Kër Massar ñu waajal dem stade bu ñëwee ku fay ñëw ci lamb ja lii soof doo ko gis ci ñun ñaar mbër yëpp ndax lii lamb dafa nekk ci moom lii lamb dafa nekk ci man. comprendre nga ñëw ci Blindé tamit noonu comprendre nga ñëw ci Forza tamit noonu Forza sax mooy loolu ndax boo xoolee waa kii Bargny buy ñëw dañuy ñëw mais xam naa ni bu dee mbooloo maa koy ëpp bu dee doole maa koy ëpp bu dee bëre tamit maa koy ëpp Tyson 2 tamit noonu suñu waree bëre amu ci chance dama ko koy promettre dama naan ko bu làmb jaa maa lay ëpp doole maay dox ca kaw bëre maa lay gën a mobiliser beneen mbëru Pikine bi tamit boole leen ko ci mooy mbëru signature kat bi soxu kanci dégg naa taay dër tànkam yu baax la yor soxu Casamance la nekk di dugg di vidéo rek di dugal TikTok nañu jàppale rek